Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله. wala ba sa ayib bi xasli ahadi zawjayni ci sangu kenn ci jëkkër jabar saahibahu moroomam min xayri daruratin ci lu dul lor daa wax ayib rek waaye lu ñu sopp la maanaam ñaar yi nga xam ne doon sëy bu kenn ko njëkkee faatu sopp nañ moroom ma sang kookee faatu maanaam koy dund sang ka faatu bu dee ci góor gi moom Seydina Ali radiyallahu anhu ba soxna Fatima du génne àdduna Ali ci boppam moo ko sang nga xam ne kon foofa góor ga moo sang jigéen ja ba tey Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu ba mu génnee àdduna soxnaa ma ko sang xam ne kon lu ci nekk rek am nañ ca misaal loolu kon sopp nañ ko wal mar'atu jigéen tamoot dana faatu fi safar ci ab tukki laa nisaa dit ay jigéen maa xaadi ànd ak moom wala maxarama du ci génn ab aramante ba mu rijaal ci góor ña fal yi wam ñun na tiimal rajulun góor wacc xaa kanamam wakka fay ak yaari jàngam fekkoon ne jigéen daa faatu moo xam ci tukki bi mu wax la moo xam du ci ab tukki waaye daal jigéen na moom di ko sang nekku fa ay góor doo nga fa nekk te góor ñi kat ñëpp mën a sëy ak moom amu ci aramante kon genn góor du ko sang dañ koy tiimal rek kon jigéen ji faatu na amuñ jigéen di ko sang góor rek fi nekk te góor gi fi nekk moom maanaam nañu sëy ñoom ñaar du ñu aramante ñoom ñaar kon da koy tiimal kese yem ci te bu raayee kanam nga mu raay loxo yi ba ci tikku jaree te bañ a jàll ba ci conco ya wala kaana doon si nekkoon almayitu néew ba rajulan di góor yem ma kon tiimal al nisaaw jigéen ña ba ci xeexoo kanamam nga waaye def ak yaari loxoom ilal mirfaqayni ni ba ci ñaari conco ya ilam yekkul dem nekkut naaxoon na di ànd ñoom rajulun góor yu xas ci loxo ba dal ko sang wala ma atum fi saaginu jigéen min maharimihi ci bokk ci aramanteen bu fekkoon ne góor moo faatu ci béréb boo xam ne moroomum góor mu ko mën a sang nekk fa jigéen doo nga fa nekk te it jigéen ñi fa nekk mën nañu sëy ak moom amuñu aramante kon nee na ba tey benn jigéen day ñëw rek tiimal góor googu faatu waaye nag moom bu ko dee tiimal daañu ko may bu raayee kanam nga mu raay loxo yi ba ci conc ya liñ may jigéen ci góor may ñu ko woon góor ci jigéen te nga weesoon ba góor gi tiimal jigéen ja dañ koy wax nañu ko woon àgg ci conce yi tey nag moom bu fekkee ne jigéen mooy tiimal góor bu raayee kanam nga dana mën a raay loxo ya ba noppi jàll ba ci conce ya nga seetluwaale loolu fa in kaanat dem nekk na imraatum jigéen min maharimihi ci bokk ci aramanteem xasalatu mu sang ko wa satarat te mu suturaal awrat awraam fekkoon ni góor gi faatu jigéen a nga fa joo xam ne aramante ñoom ñaar maanaam seen diggante mënuñu woon a sëy kon daañu may jigéen ji moom mu sang góor ga gis nga ñu ko ca may daañu may jigéen ji nga xam ne ab aramante la ci góor gi mu daal koy sang tey sang li tàmbalee jumbax ba ci batiwoom ya daal di sang nag fekk bu def ci loxoom nag sagar wu tal daal tàmbalee bomb nag daal koy sang wa in kaana doon nekk na maxal mayita ci ànd ak néew bu jigéen ba du maxaram borom bu aramante xasalaha mu sang ko mi faw xi faw bi ci kaw malaan yestur mu gën a suturaal jamiha jasadiha mboolem yaramam wax daa wax ne nag bu fekkee ne néew bu jigéen ba góor nga fa gu aramante ak moom ndax léegi nga weesoon mooy néew bu jigéen ba góor ga fa nekk aramante wuñu da ko defoon tiimal kese nga waxoon fii nag moom mooy néew bu jigéen bi ak góor yi fi goo xam ne aramante naa moom jigéen nekk fu waaye góor ga fa nekk aramante nañu kon dane góor ga da koy sang ci kaw balaan bi waaye loolu nga teyelu ko li wax yi boo ko dee xool day mel daa bëgg góor gi sàng jigéen ja ba lépp daj mu raxas ci kaw balaan moom mu ko sàng déedéet day def lu mel ne sànke rek bu ko defee dugal ndox mi ci biir nga xam ne moom du gis bu ko jëmm ji maanaam fi mu toll nii daal day joxe ba jigéen ji du gis jëmm ja dugal ndox mi ci biir nag ak loxoom fekk laxaar na ci loxoom nag sagar wu tal mbaa lu mel ne ak gant di bomb rek nag di sotti ndox mi bomb rek te du gis jëmm ji mën naa wàcc lu mel ne sànke bu tal jigéen jaa ngi ci biir mu dugal ndox mi ci biir di bomb rek waaye loolu daa mel ne bu fekkee dañoo bañ rek mu xool jigéen ja mais su ma ko wax ne ngay takk say bët ñu ko demoon takkal say bët rek léegi muy gën a gaaw xanaa kon ndegam dañoo bañ rek ay bëtam tegu ci yaramu jigéen ja kon bu ñu ko ñëwoon takkal say bët day mel ne kon muy gën a jàpp li ci moom
boo dee xool nag saraab alfawaakihu dawaani moom lay indi di la wax naa la bi an yajxalahu alxaasilu baynahu wa bayna almar'ati min alsaqfi ila asfal bi xaytu yasiru nadaruhu ila tawbi la ila jasadiha wa yasubba almaa min xalfi tawbi wa yajxala xirqatan xala yadihi galizatan fa kama la yanduru ila jasadiha la yubashiruhu biyadihi wa iyyaka an tafhama anna ma'ana satri jasadiha ja'alu tawbi ala jasadiha wal hasilu annahu yajuzu lil mahrami mubasharatu jami'i jasadi al mar'ati al mahram ba'da ta'liq at tawbi al mani'i min nazarihi ila jasadiha wa ba'da ja'li khirqatin ghalizatin ala yadihi wa annahu yajuzu lil mar'ati idha ghasalat mahramaha adh-dhakar mubasharatu jami'i jasadihi haythu laffat ala yadiha khirqatan kazifa wa amma min ghayri khirqatin fala yajuzu laha mubasharatu ma yajibu alayha satru wa huwa al-awratu faqat aw jami'u jasadi ala ahadi at-ta'wilayn fi kalami Khalil nga xam ne bu fekkoon ne jigéen mooy sang jigéen moom dana mën a jonjoon teeg yaramu jigéen ja du aajo woo muy def ci loxoom aw sagar mbaa gant mbaa dara lu koy nuru wa amma law ghasalat imra'atan najaza laha mubasharatu jami'i jasadiha walaw bi khayri ha'ilin wa yustahabbu def lu sopp ay yukaffana bu dee ci sàng almaytu néew fi witrin ci tool talaasati aswaabin yetti malaan aw xamsatin wala juróom aw sabaxatin wala juróom ñaar te wamaa loo xam ne juxi la defeef na ko loxo ñal ko min wasratin ci tubéy wa xamisin ak mbubu wa imaamati ak kaala fa daalika loolee maxsuuba lu ñu limaale la fii xadadil aswaabi ci limum malaan ya al witri ya di way tool dafa wax ne sopp nañ néew biñ koy sàng càngaayu tool benn moom tool na waaye daal néew boobu ñett baax na waaye li ñu gën a taamu daal mooy bu dee góor ñu def ko juróom mbalaan bu dee jigéen nag moom juróom ñaar da koy def nag mooy li mu la wax ne la boo ko defalee tubéy ak mbubb ak kaala wala nga defal ko bu dee jigéen mbubb ak askumba ak muuraay da nga wëñu wàll loolu ci mbalaan ñu xam nga kon dañoo sopp bu dee góor nga defal ko mbubb solal ko daal koy wutal kaala jàppe ko yaari malaan defal ko tubéy mu ñett bu ko defee nga ëmb ko nag léegi ci yeneen yaari malaan kon xam nga muy juróom xam ne nga defal nga ko mbubb defal nga ko kaala defal nga ko tubéy wàññi ko mu ñett boo ko dellu ëmbaat nag ci yaari mbalaan nag waaw boo ko laxaaree ci yaari mbalaan ëmb ko ca biir nag mu daal nekk kon juróom loolu ñu sopp ci bu dee góor bu dee jigéen nag moom ñu sopp nga defal ko mbubb ak muuraay ak skumba ko defee mu nekk ñett nga ëmb ko yenti mbalaan nag boole ci xam nga boole yenti yett moom mu juróom ñaar loolu ñu gën a taamu waxat di kuf fi na sàngee foon na an nabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii salaasati aswaabin ci yetti malaan bii da ñu dee weex saxool yi yët ñi ko jóg saxool udrija yoo xam taxañ yeef na ko fiihaa ci ñoom idraajan ak taxañ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonante bi moom nee na dañoo boole woon yetti mbalaan yu weex yu yàbbe ca dëkk bu ñu wax saxool ci yaman foofu la bàyyi ko woon ñu mbalaan ya ñu jëkk rek ëmb ko ca benn yoon ñoo laal rek yetti mbalaan noonu dal ko ci ëmb rek benn yoon dal koy laxaar rek noonu dal koy jébbal boromam fu mu ko defoon bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci seen vidéo ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah